événement bi jàll na mais daf fi bàyyi ay coow muy diggante Modou Lo ak Siteu làmb ji jàll na ndam am na Modou Lo moom la ñu jox ndam waaye dafa am lu bëri loo xamante ni dafa yeewu ci ginnaaw làmb ji muy ay coowal sot muy ay coowal leneen wala sax ci coowal chute bi nee nañ carte appui am na wala épaule teg nañu ko wala sax côté du ci mën di xew dañuy jàkkaarloog kenn koo xamante ni bokkoon na ci ñi àndoon ak Modou Lo ca làmb ja bokkoon na ci ñi teewoon ca làmb ja bokkoon na ñi fekk lépp muy Safi le grand champion l'incontestable moom la ñu fekk si tey ci benn makaan bu spécial ngir mu waxtaan ak ñun ci li xew démb ci làmb ji balaa boobu dañ koy bàyyi champion mu nuy mbokk internet du champion nuyu naa la. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk tur ak sant am mbégte ak contentement ji fii nga ñu fekk wax dëgg yàlla muy sunu këru bopp muy seen grand place nekk fii Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar nekk ci 2 voies ngent yi fii nag moom macha allah librairie papeterie la am na équipement informatique di jaay téléphone di jaay électroménager di def sérigraphie di def tamit repro graphique di jaay salon de bureau ak lépp loo xam te dafa jëm ci matériel électronique kon ni ngi leen nuyu di ko wax waa Kiskaay gépp maanaam lépp lu waay bëgg rek incha allah bu ñëwee fii mën na ko am numéro téléphone bi tamit mi ngi nekk 33 952 08 08 kooku mooy numéro fixe bi mu dee par téléphone la numéro WhatsApp bi 78 la 156 91 91 waaw. alors kon rek dañuy jaar noonu daal di dugg ci biir émission bi daal di waxtaanee 100% làmb waxtaanee Modou Lo waaye waxtaanee Siteu. coow li nga xamante ni am na ci làmb ji démb. Safi naka nga dundee làmb ji déjà. bon mbégte ak contentement waaye ci biir loolu ñuy félicité waa jàmbaar encore une fois jàmbaar 2022 la dugg ci làmb 2024 mu tëgg combat royal kon nag vraiment chapeau à eux di félicité tamit yeneen promoteurs yi di leen wax ne tamit ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ mais démb li jàmbaar def moom c'est extraordinaire. gis nañ affaire bi am na ambiance. surtout au côté de la sécurité am na sécurité bu baax a baax a baax. waaw sécurité bi waaw vraiment mi ngi commencé buntu Pikine la commencé. ba koro ngay doon bu Thiaroye ba koro ngay dugg Diamaguène ñëwaat buntu Pikine encore jalonné ba koro nga dugg biir parcelle. waaw vraiment loolu tamit macha allah ak waa jàmbaar mais décor bi waa jàmbaar def ci biir làmb ji. dañoo innové démb. waaw innové nan macha allah démb moom gars yi namoon nan làmb mais démb bi jàmbaar kii démb ñëpp a suuraat vraiment mention spéciale à Mansour Ba Papa Sow assurance mon ami ma koy nuyu bu baax a baax équipe bu jàmbaar bi yëpp vraiment. waaw mais démb ba nga gisee làmb ji. ñu ñëw ñaari mbër yi. ci avant làmb ji di commencer. est-ce que confiance wàññeekul parce que dañoo gis open presse bi bi Siteu def mel na ni fan su Modou Lo yi xaw nañoo tiit ndax forme bi mu indi confiance bi mu indi ak dégagement bi mu indi est-ce que changé wul coow li démb bi Siteu dugg see indi forme. waaw mais xam nga open presse bokkul ak biir làmb open presse bon li nga ndaat la journaliste yi laaj ak noo ko bëgg dem ak état de forme yi làmb ñett moo fa dugg mooy expérience làmb yan ak yan moo ci dugg. expérience. waaw doole. waaw ak jeunesse moo fay feeñ. waaw mais Siteu est-ce que indiwul ñett yooyu yëpp démb. ñett yooyu yëpp Siteu indi na ko ci làmb ji. waaw kon lan moo tax mu dem ci saako yi. mais démb est-ce que du stratégie ni mu bëri. waaw tamit dañ ko koy nangul parce que moom ces 3 derniers combats yëpp booy xool lépp ci saako yi lay jeexee. dañ ko koy nangul parce que tamit ak lu mën a xew def na exploit mooy ñu bëri fu ñu doon xaar combat bi ak siw fa. parce que démb boo xoolee Modou Lo ci carrière am démb doon bëri combat bi gën a métti ci àddunaam parce que du tax ma wax la loolu mooy démb loolu Modou di soog a bëri nekk favori à 100% maanaam di bëri nit kenn jox ko benn effet. waaw ci combat bi bu dee 100% Siteu joxuñu ko dara. waaw moo taxoon loolu tamit Modou ko doon bëri waale moo taxoon kon démb mu nekk combat bi gën a métti ci carrière am. mais est-ce que indiwul trop de confiance excès de confiance moom Modou Lo. waaw mais xam nga làmb da ngay ñëw mais mën ngaa bañ a ñëwaale. làmb mbër bi day ñëw bëri si. waaw mais est-ce que mbër mi lay doon. démb ban Modou Lo moo ñëw kon. waaw démb Modou Lo bi ma gis démb ñëwul dafa yóbbante. loolu mooy lan. waaw loolu mooy li nga dégg rek Modou ñëwul dafa yóbbante parce que ku xam Modou Lo xam ko ci xarañ ku xam Modou Lo xam ko ci ko xam tey vivacité bi nekk ci moom ak mën làmb gi mën làmb macha allah ak naanaan gi nekk ci moom. démb Modou Lo dafa mel ni courir ci biir làmb ji maanaam da nga naan kii dañ ko jàpp. te man loolu lu muy dëggal si parce que sot bi dafa bari. démb da nga jàpp ni Modou Lo dañ koy laal mystiquement. non démb sot bi dafa gën a feeñ na trop sax moom kay yàllaa ko dem ak expérience am mu dem ba gagné booy par point. mais yow mi nga xam ne takk nga ngemb xam nga làmb. boo nee Modou jàpp nañ ko ci mystique dañ koy gëm. mais naka la feeñee ci mystique am ci diggu seem wala ci. entourage non boo xamee Modou nga xam ne kii nekkul day am. nga xam ne kii nekkul non. démb Modou Lo bi ma gis démb Arène Nationale xamee ma ko
du Modou bi ma daan gis du Modou bi bëroon ak Boy Niang di Modou Lo bëri Siteu mais loolu nag làmb la parce que làmb nit yaa ngi dafay nekk ñuy xeex mais bu yàlla ànd ak yow moom mooy loolu quoi macha allah. mais kon da ngay confirmer ni Modou dañ koo sot. non si am na sot bi am na ba pare dem Siteu ñëwul pour daanu dafa ñëw ñu bëri loo ko leen wax tey mooy lu ko encadrement wax moom mu déggal leen yow combat amul loo ci gagné wala looy perte. ñëwal taxaw waaw ñëwal taxaw boo gisul loo xam nga arrêté jéggi saako yi loolu kese la noonu la demee. mais sot bi ci ban côté la lan moo tax Modou Lo ñu koy sot. waaw ci day nekk ci ñetti anam. ñetti anam bi nekk mooy xam nga Sénégal la nga doon bëgg changement. ku nekk yaa ngi dégg réew mi naan réew mi dafa métti li ñu ko waral mooy changement. waaw président bi fi mu nekkoon dañoo dem ba doyal ci moom parce que yàgg na dafa demande ñu ne nañu abal. waaw beneen régime di kenn ku nekk di jooy. waaw. muy benn. waaw deuxièmement tey jii même bu dee sax joueur nga boo ñëwee équipe nationale. waaw boo defee ñaari coupe d'Afrique rek balaa troisième ngi ne màgg na dem indi keneen. bu dee mburum làmb la nga nekk roi des arènes danaan bon il faut keneen ñëw pour créer waat lu bees. waaw te boo dee roi des arènes tax mu métti mooy promoteur bi fi nekk. ak promoteur sax yi fi nekk. yow mbër mi doo leen arrangé. si mbër mi arrangé wu leen parce que le roi des arènes moom mooy taamu kese bi muy bëri. danaan fay leen ma temps bokkut ak nga xam tey ji promoteur mooy démarché combat am. waaw roi des arènes bi moom mooy taamu date bi muy bëri. naan novembre lay bëri wala octobre lay bëri. waaw moom moo koy choisir ba pare moom mooy choisir adversaire am. moom roi des arènes. moom roi des arènes léegi loolu imagine toi yow nga toog plus de 3 ans wala 4 ans bu ñu leen combat nga laaj 150 millions wala nga laaj 120 millions. ci benn combat choisir adversaire. waaw ni man diw laay bëril bu ngeen amul diw man du ma bëri ak moom. mais loolu tamit est-ce que arrangé na kii xam te ni mu jël xaalisam di ko jox. moo waral yenn promoteurs yi du leen arrangé léegi li ñu bëgg mooy roi bu bees yoo xam te ñoom ñoo koy conditionné dañ koy jàppale mu daan ba pare après ñu téye ko moom conditionné ko di ko wutloo adversaire boo xam te du moom mooy taamu. léegi nag moo tax en général nit bu nekkee roi sot bi day gaaw. waaw mën nañ ko yéex a jàpp nag mais sot bi da ngeen ba au fur et à mesure li muy ay combat am di gën a bari muy gën a am victoire. li sot bi di gën a feeñ. mais même bu dul cadre mystique est-ce que Modou démb. confiance bi mu indi yóbbu ko lii lépp maanaam bu dikkoon taxaw ci ay tànkam wala mu dikk bëre comme ni mu daan bëre mais dafa dikk. non du bëre comme ni na bëre parce que bëre ñaar koy def. waaw Modou Lo mënta bëre comme ni mu daan bëree parce que ñi mu doon bëreel daaw ngi daw seen stratégie arrière bokku ci. ku ci mel ni Ama Baldé bi at bi ne dafa dëggal boppam au contraire Ama sax moo dox ci kaw Modou Lo am na la amul. waaw Boy Niang bi mu dikkee di bëri Modou Lo dafa dëggal boppam taxaw. combat yooyu yëpp dafa gaaw. mais loolu est-ce que Siteu jàngeewu ci maanaam bu ma taxawee bu ma la touché rek mën na yàq sama làmb Siteu bañ Modou Lo laal ko ba moom mu gaañ Modou Lo yóbbu ko ardo. non Modou dafa am non Siteu ci ko ci saako bi la gaañee Modou Lo mais gaañu ko ci biir géew bi Modou Lo ñett la bëre waale. mooy kii dama ko war daan à la manière waruma machine ak moom mais tamit dafa ñëw pour téye boppam kon te man tamit loolu arrangé wu ma. man dama gis Modou Lo bu bëgg a ñëw humilier Siteu. non loolu amu ca làmb ja du humiliation Siteu moo taxawul pour bëri ak Modou ñaata la dem ci saako yi. bëri na. bëri na waaw ama yow yaay xale nga war a bëri roi des arènes war nga def tous les moyens tous les voies et moyens ñëw pour jëli ko fi. mais est-ce que Siteu Modou indi woon na bëri démb ndax xeex la gën a favoriser. non xam nga lu waral xeex bi kenn nanguwul taxaw. vrai ou faux. waaw Modou loolu nag Siteu nanguwul taxaw. mais tamit loolu tamit da nga ko koy nangu parce que stratégie la te Olof Ndiaye moo daw ba raw ci ngóoro la bokk. tey jii boo faralee Modou Lo. mën nga blâmer Siteu ni dafa daw ba jéggi saako yi mais stratégie la. waaw mais loolu tamit mënoon na cee daan Modou. waaw mooy li ma la wax. waaw mooy li ma la wax te Modou bu forcé woon dem leneen mën na ko ci fekk parce que moom lu mën a am ci àdduna bëggul machine ak Siteu. mais su ma dikkee ci chute bi nga xamante ni ñu ngi ci lam-laame balaa maa ñëw naan jël am naam amul règlement lu mu ci wax. dama lay wax en tant que mbër laay laaj. tey boo dee mbër nga bëri ba moment boobu noonu arbitre dem di xool VAR lan ngay yëg. non xam nga au moment où l'on parle bu loolu amee immédiatement yow mbër doo référé wu ci règlement CNG li nga gis mooy jël am na. mais moment bi arbitre bi di xool VAR moment boobu nga xamante ni mën na durer 1 minute. moment boobu mbër bi lu muy yëg lu muy xalaat. waaw mooy li ma la wax soo xamee règlement nga maîtriser ko loolu du la jaaxal man bi ngi dem VAR dama ne sax jarul ñu dem VAR. parce que on peut pas refuser quelque chose ba pare vouloir son contraire loolu mënul ne. mais yow avant arbitre yu dem VAR xam nga ni. dañuy bëriwaat. non man sax damaa yaag non si xam naa ko parce que foofu jël mënu fa am yow mi nekk ci ginnaaw saako yi mënoo am ndam ci ki nekk ci biir tey jii bu doon Siteu dafa nekk ci biir def action bi laa nag moom jël day am mais Siteu bi action bi am Siteu mi ngi ci ginnaaw saako yi te loolu règlement la moom mi ngi fi. xam nga tey jii bu doon oto la danaan la ñetti infraction yi moo am. waaw excès de vitesse téléphone au volant wala ba nga takk ceinture. waaw
waaw léegi nag rek comme ni yooyu ni nga ko xamee en tant que chauffeur. waaw règlement tamit noonu lay dikkee. mais est-ce que règlement boobu noonu itam jarul ñu xoolaat ko parce que action bi mi ngi xewee ci biir. si non xam nga règlement kenn nit du ko tànn règlement ñaar du ko tànn ay nit ñooy toog wax ni lii ak lii ak lii ak lii mooy règlement bi c'est ça le problème. waaw mais loolu am. ba coow am ci est-ce que lii du ndamal Siteu. parce que Modou ba mu nekkee roi ni mu jëlee roi bi. boo xoolee contre Eumeu Sène daal dóor Eumeu Sène mu daanu. mu dem Ama Baldé dóor ko bañ àtte mu dem ci Boy Niang dóor ko daan ko mais Siteu am lii ci Modou Lo est-ce que du ndamu Siteu. maanaam ndam xam nga kañ la am bi ko Modou Lo message ñu ko kaa ñu bëri mooy nekk na au sommet Siteu déjà loo ko bañ nekk na au sommet parce que bëri na ak roi des arènes mais li xew ci digg bi décision arbitre la. est-ce que comprendre nga fi ma waxee. xam naa li nga Sénégal nag bëgg nañ essor trop mais soo analyse dañuy mer Siteu bi ma amee ndam mooy bi ko Modou Lo message ñu ko kaa ñu bëri déjà kon àggandoo au sommet mbër bëri na ba xëy génn àdduna. bërul couronne royale. waaw mbër bëri na ba bàyyi bëri. bëriwul couronne roi des arènes. bëri na ba leneen fekk ko ci àdduna bëriwul roi des arènes ko Siteu ba mu àggee yàgg na. waaw mais nag le jour ci li res mooy li xam tey ji mooy li am ci làmb gi décision arbitre lay doon. te ñaari ndamay dugg mais benn mooy génn. waaw il faut arbitre yëkkati kenn loxo wala match nul VDN victoire def wala match nul. mais Siteu dugal na recours gëm nga recours boobu ñu accordé ko. waaw mais moom loolu gëm-gëmam la man tis laa lay wax de ba tey fabriqué wu ma dara li nga ma laaj nii dama ne règlement lii la wax. waaw mais est-ce que am na chance pour ñu accordé ko victoire moom. waaw mais xam nga police dafa ni kenn du fajal sa bopp. waaw tey jii man su ma la dóoree nga fayu gaañ ma. su ma demee police yow la nii woo te pourtant man maa la dóor. mais yow waroo fajal sa bopp. waaw da ngaa fayu gaañ ma su ma demee police yow la ñuy téye loolu règlement la. mais ci règlement yi boo ko toppee topp CNG mu topp la ko war tey la lundi war naa dugal recours am est-ce que am na minimum de chance wala est-ce que amul. non yow dafa mel ni kon dégg maa de say dégg règlement la personne ne de la loi lii loi la lu mu teg la. waaw. maanaam boo dekkee ci biti mënoo daan ki ci biir. déedéet mënul ne parce que yaa ngi ci biti. waaw mais damay dikkaat balaa maa dikk ci carrière yeeg yooyu noonu sot bi ci Modou Lo. sot bi ci biir làmb la wala ñi làmb concerné wul wala ñi Modou arrangé wul wala ci staff yi la wala ci ñi ngànk làmb ñuy téye micro sot bi fan la gën a bëree ci Modou. waaw xam nga tey ji bu fekkee da ngaa cité rek da ngay vexé ay nit mais sot bi ci njëkk. à part les promoteurs sont les marabouts. Serigne si Modou Lo dafa yàq seen business parce que takkatul xaaw takkul xànk takkul dara. day ñëw xëppam ndax xam ngeen li ma ngeen ñëw bëri yàlla may ko nag mu dem ñibbi. di jàngal bopp di jàng ay téeréem. waaw kon dèjà ñoom xam na ne Modou Lo bi ngi yàq seen business ñoom marabu Serigne si. Modou bi ngi yàq seen business. waaw parce que leen gëm mooy mbër dafa war a takk ay nangam sangam takk lii takk fii takk fële Modou bi mu dikkee fa deful loolu. waaw depuis que mu nekk roi. defut loolu. waaw kon dèjà kon ñooñu li ñu bëgg mooy muuru daanu. itamit kii daan mu gëmloo ko nekk xaaw bi ma la jox wala téere loxo bi ma la jox wala téere bopp bi ma la jox moo tax nga daan Modou Lo. waaw. muy un deuxième ba promoteur bi nga xam tey jii mbër mi da koy facturer parce que moom mooy le roi mooy choisir date soo bëggee sax mun la noo kañ def ko production. kon maanaam foofu noonu promoteur mën naa créer roi wam. non roi moom kenn du ko créé mën nga jàppale roi nag ba mu daan mais roi kenn du ko créé roi moom yaay bëri daan ki fi man roi du lu ni créé. waaw mën nga créé leneen nag ci biir làmb parce que làmb innovation la. mën nga créer empereur daal. waaw déedéet yaa di tudd mooy nuyu Aziz au passage. yaa aussi tey mooy nuyu Baye Ndiaye si maa koy nuyu bu baax a baax. mais yaa ngi ci sot bi promoteur bi itam mën na sot roi des arènes. ak si non bu la promoteur mel ni benn promoteur loolu waaye roi des arènes bu nekk déterminé arrangé wul kenn arrangé wul benn promoteur wax na vraiment bu bëggee dégg-dégg. mel tey ji mu ngi ne tey ji bu ne yokk nañ paas yi arrangé wul client bi. waaw yokk paas moom arrangé wul benn client. mais mi ngi aju ci yokkum carburant wala muy événement. waaw. wax tey jii màggal Touba faaw nu yokk paas yi. parce que ala nga yem rek doo am retour. da ngay yeb rek dem bàyyi fa client yi ñibbi si yorwaat sa oto. gàmmu Tiwaawan tamit noonu Ndiassane ak tamit noonu gàmmu Baye Laye noonu. waaw léegi yokk paas yi ñun client yi di nga maanaam ñun pèlerin arrangé wuñu. mais chauffeur bi lay arrangé. mais ci loolu bu Siteu jógee fii fu mu jëm. Siteu làmbam ubbeeku na mën na bëri Balla Gaye 2 mën na bëri ak ki nga xam te jëm mooy Tapha Tine mën na bëri ak. Gris Bordeaux coono làmb gi wàccagu la de. bilaay yow làmb daa métti. noonu la demee. mën na bëree Gris Bordeaux. non Siteu il est seul contre tous ñëpp lay bëril moom boo dëkkul caawre yi day bëri ak yow. mais nii boo ko doon conseillé kan nga koy wax mu jël ko.
est-ce que jël Balla Gaye bi muy wax démb est-ce que yaramam tàngul woon donc est-ce que ay staffam dinañ ko seetaan muy jël Balla. Siteu lu muy ragal ci Balla Gaye. mais jóge ci Modou ñëw ci Balla loolu est-ce que du méttiwul ci moom. ñoom ñëpp ay mbër lañ ndax arbitre nëwagul fër mbër mi sa sax ay laaf naa wala mu nekk malaaka ay góor lañ comme ñoom te bari Siteu toll na fi góor yi toll ndax fi mu toll nii bi fa Modou Lo toll dafa jàpp gars yi ci benn voyage daan leen fi mu toll nii bi fa Balla Gaye toll dafa tegale Balla Beye numéro 2 tegale Moustapha Gueye tegale Tyson daan Yékini. ko toll na fi góor yi toll. waaw ba pare comme am ak Balla Gaye tamit dafa amaat ay contentieux. parce que bul fàtte ne non Balla Gaye moo daan nijaay Siteu le 22 avril 2022 2012 bokk la Balla Gaye daanoon Yaxya Jóob Yékini. te nijaayu Siteu la. Siteu sax mën naa ne bu daanee Balla Gaye sax est-ce que du bàyyi bëri bu fekkee ne moom Balla Gaye bëri nañ. dégguma la de. dégg nga ma de. Siteu bu daanee Balla Gaye ñoom ñaar bu ñu bëree est-ce que Siteu du fa jaar est-ce que maanaam day doyal. non maanaam parce que loolu moo ko bàyyi ci laam fi mu toll nii bëri na couronne royale. su bëri Balla Gaye su ko daanee day bàyyi bëri. mais Siteu xale la. waaw mais xam nga dama leex ñaari baat. Reug du xale. waaw déggoo mu ne day bàyyi làmb. mais am na ci leneen lu mu nekk moo tax. waaw non leneen loolu mu nekk da ko gën a làmb. nam pour dire vrai làmb moo dul métier. làmb sport la mais dafa rendre business. waaw gars yi dañuy business sport business la ñuy def. parce que làmb du métier parce que loolu noonu bëri naa la làmb du métier ñun ñu ngi ci làmb mais làmb amul retraite. làmb kenn du la fay assurance soo gaa ngi ci biir làmb ba la médecin yi fajee pare boobu leen pare ci yow amul kenn ku la gisal ti ko rendez-vous hôpital. déedéet te ëllëg war nga sàmm sa avenir da nga am doom yoo xam te ëllëg dina war a jàngi école. nga am soxna mu bokk ci famille bu baax nga war ko diggante buy dem xew. nit nga nekk ci koñ bi war a def social parce que yow la ñuy dégg ci télé yow la ñuy dégg ci rajo yi waa koñ bi yaakaar la. waaw te amaana li ñu foog ni yaa nga foofu àggoo fa parce que làmb dafa métti. léegi kon tey jii da nga am ci leen loo yëngu làmb. mais di dóorante di entraîné xëy suba yàq say nelaw di entraîné ba kañ di moytu ay nit ba kañ di regroupement ba kañ mais da ngeen dem sa ba vie de famille doo ko am. exactement mais su ma jógee ci Siteu Modou itam. nii fu mu jëm wala ku muy xaaraat. non Modou nag su ma doon day moom jëlaat ci xale yi wala day taxaw. non man su ma doon moom day dimbali ay supporters am. maanaam moom waaw day bàyyi man loolu laa gis. parce que mais lu tax ñu bëgg a bàyyi Modou Lo ñu bëgg a bàyyi loo Modou. waaw non moom mu bàyyi ay roi bi ñu bëgg moom sax day def lu kenn defut dem toogaat ba jamono neex mu xool xale ba am sant ne ko kaay ñu bëri ma ak yow. mais démb ku xam Modou gis làmb gi ni mu demee ak avant combat bi nga am ay écho yooyu da ngay dem ba xam ni yaa quelque chose daal yaa angu si ros. démb sot bi dafa feeñ torop. ñu gis Modou calme Modou noppi est-ce que du dafa yëg sot bi maanaam Modou ba mu ñëwee këram sax. daa tàllal loxo rek daanaka dugg ci biir kër gi ba solaat jàllaabeem doog a génn. waaw mais xam nga am na loo xam ne bu fekkee dafa dal nga am maîtrise du neex a xam mais su amul maîtrise dañuy xam ne kii yaa quelque chose te Modou ragal. ñeme gom ñeme la dëggee dafa bëri si de pare wax leen li mu wax daan leen moom yëg nañ dañ ko jàpp dafa am ñetti façon jàpp mën na laa gëlëmal sam xel. waaw wala ñu jàpp say cër wala ñu jàpp say bët. aussi gàllaaju saako am na ci biir géew. gàllaaju saako mooy lan. si dafa la daane Zarko ci saako yi la ko daan. waaw fu mu daan Papa Sow du ci saako yi. ci saako yi. dimb li waral cool yi fan la amee du ci saako yi. waaw mooy li ma la wax. mooy gàllaaju saako. daa am gàllaaju saako sama làmb la. dégg ñu rey rek. am na bëri xam ne ku la topp saako yi daan la ñoom li dem ba xam ne saako yi fa la làmb jeexee boo leen dañ lay doon tooñ daw pour nga fekk leen ci saako yi li am lépp saako yi leen par force mënoo ci échec. am na gàllaaju arbitre action am rek arbitre tiit ñëw jaawale ki muy jox victoire. laay leela laa loo gis parfois exemple nawetaan nit def ko franc arbitre ñëw jaawale ki gaa ngi dem jox keneen ruus ko koy dem néew ci. waaw. gis nga ko ba tey wala gisoo ko. gis naa ko de. day am ci làmb. arbitre dañ koy gëlëmal. bu nee pour xamantal fu mu ne du xam ki daan day jékki-jékki di ki loxo koo xam tey ji wala boog sax sit sax amul. mu joxe verdict. waaw. day am ci làmb. te làmb loo nekk ci am mais fi ma bëgg ñu daanelee ko rek mooy da nga wax ni Modou. gëm nga mu bàyyi da ngaa bëgg mu bàyyi làmb. waaw est-ce que gëmoo itam gisoo mu bu bàyyee làmb. mu xool ko mu taxawaay promoteur xool ñaari jeune wala ñaari boy yu nekk avenir yu nar a kii mu tëggal leen combat teg ko. Modou ba mu nekkee promoteur yàgg na. luy loolu. bi muy dox ci làmb maanaam déjà xam nga promoteur dañoo jàpp ne mooy kii teg làmb rek. promoteur bokk na ci nga jël ay nit encadré leen. waaw awal leen ci yoon bu baax. Modou tey ji fexe na ba ñu ci bari ci écurie-am mokkal naan li nga xam tey ji mooy alxuraan. ñii def na leen ay jullikat. waaw ñii mu raxas seen biir xol.
ñii mu jàppaleen ba nekk ay promoteur ñii mu bokk ci seen association nekk promoteur maanaam di investir te kenn xamu ko toujours mi ngi nekk à l'écart waaw ñii mu fexe bay jël ay nit di leen fay xaalis pour ñu tëgg ay xalem ndeysaan mi ngi mel ni comme exemple Siteu li ma la naan sport business Siteu ñaata xale la jël ren ji dugal la néegu góor ëpp na 100 personnes te pourtant du maire du gouverneur du ministre Siteu ñaata xale la jël jàppale leen yóbbu leen États-Unis foo di xaritam yàlla na ko yàlla doolu leer ci biir bàmmeelam bi mu gaañoo nga xam Sénégal danaan Sénégal ñoom ñoo baaxoo naan ñu ne ku dee perte nga waaw Siteu tabaxal ko kër jox ko yaayam kon tey jii ñoom soo xoolee ci ñoom rek kenn ku kenn war ngaa mën a góorgóorlu ci lu baax mais ça Balla Gaye Modou Lo du combat non Modou moom nitu kàddu la te nee na dootul bëri te Balla Gaye am na ñu ciy dox de waaw xam nga nit moom yàgg naa bëgg lu mu amut ndax dogal bi moom yàlla suñu borom rek moo ko téye mais man gëm naa ni Modou day li ma xam te mooy nitu kàddu la lu mu mës a wax ci àdduna def na ko ndax avant muy nekk roi leneen bi su ma nekkee roi xale yi laay bëril dama leen di may sens daa mel def na ko de démb gis naa la nga jege Modou loolu lan ko wax non jotuñu wax sax danoo nuyoo rek est-ce que amul loo ko dee moom mbër moom loo ko waaw te démb ak Modou ak ni mel ak foofu non amoo loo koy wax ngeen taxaw nuyoo rek xam nga après mooy loolu. mais diwoo ko sax ne ko crochet gauche bi wala nga ne ko. non mais làmb démb gi sax ku ko xam ko ne da nga kiy teey parce que même ñi war Modou sax même ñi ko dara ba ci encadrement am xam nañ ne ñi ngi ñëw di bëri si mais combat bi du yomb parce que mooy li ma sànq rek la répétition est pédagogique. maanaam ñoom xam na ni Modou ñëwul tey. non maanaam sax même bu ko xamee yéex nañu ko xam mais parce que am nañu wax avant combat bi xam na ne Modou booy bi am nay jàppale. si am nañu ko jàppale torop te ñoo xam seen yoon nekkuloon ci combat bi dañ ci dugg à 100% parce que li ma la wax rek Modou moo ne di déranger. gis nañ démb ku mel ni sëñ Cissé mer ne daa waxoon du duggati ci géew mais li mu gis démb daf koo jaaxal ci sot wala ci xeex nee na daf koo metti daal. waaw mais jàmbaar la ñuy sot mais ku néew doole kenn du ko sot jàmbaar la ñuy sot Sénégal nag nga bëggoonu jàmbaar. yaafus lañ bëgg. mais yaafus lañ bëgg. ñu lay jàppale rek. waaw ku ñuy jàppale wala koo xam saa bu ñu lekkee ba desal woo ko ne ko kaay jël baa ngi def ko ci mbuus. saa fi tàggool. waaw li may ba pare li may doole mooy. est-ce que xam nga démb Siteu ñu bari seetlu woon ko. waaw sër bi Siteu ngemboo. moom la Yaxya Jóob Yékini ngemboon muy bëri ak Tyson moom la ngemboo muy bëri ak Bombardier. dama la vaar ñu xool làmb du ma ci werante lu ma la tàgg ko téere. nga ni sër bi Siteu ngemboo. moom la Tyson moom la Yaxya Jóob Yékini ngemboon muy bëri ak Tyson moom la ngemboo muy bëri ak Bombardier. ba pare Siteu ak Modou dafa xaw a bari lu ñu bokk en commun tey jii bu dee ci wàllu musique. 90% moom Siteu dañ ko bokk. muy côté séeréer si te séeréer pire du war mbokkam. waaw te am na ñoo xam ne Modou mu leen écarté. waaw te ñooñu lien bi am Siteu dafa garaaw lépp sax kin mënu ko parce que am na xam ne sax boo ko waxee day bari lu muy yàq. waaw mais nag sant yàlla baax. mais làmb ju garaaw la woon daal. si bu métti làmb ci biir mbokk. est-ce que bettu la ne mu jeexee nii. non man xamoon naa ak lu mën a xew. loxo Modou danañ ko yëkkati. non Modou pareegul pour joxe roi bi mais na dimbali ñu ko bëgg te yàlla rek tax. man sama jabar kenn gënu ko doon def Modou rek lay bëgg a tëg bët mosu ko faral. déedéet waay. démb kay amul ak ni nga mel ci Modou. barki Seydina Muhammad day am. waaw moom am na mbër moom Balla Gaye muy mbërëm. moo tax mu daree Modou safu ko. nee naa ko nag su may takk ñaareel. supporteru Modou loolu laay takk ndax kër gi mën a neex. loolu dama ko seetaanagum léegi. moo tax dama lay bàyyi nga tàggatoo. waaw di sant ñëpp. waaw di sant waa Sénégal waa diaspora bi maa ngi nuyu mon ami frère Issa Kounta depuis États-Unis Bintou Thioy depuis États-Unis Charlito depuis États-Unis Mohamed Thioy aussi tamit depuis États-Unis di ñëw ba France di nuyu sama magi bopp Suzanne Ba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax magi Charlito bu baax boobu ñu koy nuyu Assou Ndiaye depuis Italiano Samba Lobé mon ami et frère le grand champion ñu ngi koy nuyu tamit Matar Gueye changement ñoom ñëpp li nuyu di doxaat tamit Cees waaye tamit nañu ñëwaat fi suñu boutique ma bi tudd seen grand place nekk ci 2 voies ngente yi PDG bi ñu ko nuyu ñu ko soog di wax ne na gars yi ñëw lépp lu waaye bëgg ci matériel bureautique
lépp lu waay bëgg ci matériel électroménager librairie lépp am na fi macha allah seen grand place nekk ci devant ngeen fii biir Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar fu waay jëm fa ngay jaar ko forom fa laa lay xaar am gaar am aéroport jërë ngeen def affaire bi àll Sénégal la bëgg gi neex maanaam Safi yow yaa may indi fu ne fii nga ma indi daal xam naa ne fi ma toog sedd na guy mi ngi neex ma foo nekk soo fii laal ni toog mooy seen grand place gars yi ni ko Safi waxee rek matériel yu baax yi fii la en plus personnel bu qualifié wax dëgg yàlla gis nañ seen ni ñu correcté gis nañ lépp macha allah suñu borom yàlla na jëmale kanam lépp. waaye aussi tamit fàtte naa sama xarit bi Elena borom lam-lam maa ngi koy nuyu baax a baax Elena kenn doyoo ci mim réew. exact mi ngi noonu ñun nag kenn la ñuy jaajëfal muy suñu sponsor leader kenn la mooy Safi le grand champion sonal nañ ko bu baax a baax a baax. on est ensemble. bu làmb yëngatoo rek moom la ñuy xalaat démb dama koo gis ci wetu Modou damaa ree bay bëgg a dee ndax dama xam ni xolam moo ko tooñ ndax bu Modou yi bëree day mel ni du moom da nga koy xool doo ko xàmmee waaye da nga koy xool rek xam ni Safi ma nga xamoon. ci sañse ba ci élégance bi moo fi nekk boobu ba léegi da nga koy fan sax boo koy gis ci yenn dégagement yi Safi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax di wax suñu borom yàlla na la gën a kàttanal xam-xam bi yàlla na gën a yaatu yàlla na gën a yokk yaa ngi koy partagé ñu ngi lay béggewaat bu baax a baax a baax jaajëfal Thiès waa yëpp jaajëfal mbokki internet yi jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission jërë ngeen jëf